وسيلة
ñaari loxo te kaw ñu màggal Seydina Muhammad loxo te kaw ñu màggal yoon ci kaw ñu màggal yoon ci kaw
ذنوب ومن ظلم ما الله ما الله الله ما الله ما الله ما الله ما الله الله ما الله njàng mi dañ moo xam ne rek bu ñu gisee xale yëpp day yem ci ngir dañ ko def waaye li ñu tax a jóg muy kóllëre ak secrétaire muy suñu Xaadim mi loolu la ñu seq mu nekk Thiès ku fa jàng xasida dañ moo am ak yow teraanga boo amee bis ñoo defar ko ba mu jekk moo ay mbokkam ak i wëllëre ak yeneen yoo xam ne sax ñu ko ci biir kon nag bisam ñoo fi war a jekk ñoo fi war a mucc njàng rek indiwoon fi ndax ku ne xam na ni ñu ngi xaar fi bari lu sori sori ñu war ko fanaan waaye di siyaare sant bu tedd bii di sëriñ Mamoor Jaara borom Saam moom Cheikh Mamadou Fadal ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu ku léegi mu ngay tàmbalee ca moom ak sëriñ Xaadim ca Tiwaawan sëriñ Baaba Gisee
ak sëriñ Cheikh Ali yóbbu ma fa 1996 mu koy jàngal sëriñ Xaadim mu mag ca Tiwaawan ak sëriñ Mamour mi moo ko doon tere ak sëriñ Cheikh Ali loolu defe naa ni su ma ko waxee sëriñ bi dara ko fàttaliku sëriñ Babacar ndeysaan yàlla yokk leeram mooy jàngale sa bureau mu yëkkati moo tur boo xam ne jox ma ko mu tur bu seet sax ndeysaan boole ko di tur la wax ba jàngi sax dañu mujj dama arrêté kon loolu couleur bu yàgg la suñu diggante dëkk bi kon ñu ngi ñaan ci barke Borom Touba sëriñ bi yàlla na fi yàlla yàggal sëriñ Xaadim sa taalibe bi liggéey bi mu liggéey ci kër sëriñ Touba yàlla na ko suñu borom kàttanal defal ko ci musal ko ci lépp lu doge ci barke Borom Touba mboole ñu ko wusi yëpp pour ñu ngi jégalu bu baax ñu ñëpp bokk na loo ci am rek moo lay ñu ngi jégalu bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah barke Borom Touba xasida yi jërëjëf la sa way tegal waa nu yekko ci gaa yi ma def taali gaa yi na mboos da nek la be da wax ko ma ki min soos maqamaatu nga xaaba li man tay jallaay dañu jiidi fooy li man tawala karama bi jaale sa mbuubi tumbe wala may ci jaani sa fal wi le xeel karama ci junne de ki buuti tey for ci sa ko wala ko te tafti la for faral xat mu sa way wi te yam fi Musa madin walaali wasabi وجعلوا
صل وسلم على المتامل وكل ياسر بلا امتعان صل وسلم على المتامل وكل ياسر بلا امتعان لك البدر يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مع لك البدر يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مع مرض بحبيب مخجل الموت واليمين بمدع الذي أنسى أتى الكل كالخمين ما من وجهتي لربي ترجع
يسر رسول الله خطيب بموي يبدو لنا مصرا نبي خير بدائي كل الدنيا وأدراتي دون الله لم يأتي مثله وليس يدي مثلي لا ميامي من المولى وتعالى مئات بجاء سبيل العالمين كل زول عدياتنا تفضل عيسى المدى ومن مدى إلى خميس أنا تعالى ولا قديرنا بمقدار سير على كل مرسل يا خيرنا تقوم من خير سبت لخير ما لم يلق ولا بالخير مولاي يا حسن من الغيب المطاري من الغيب المطاري من الغيب عويت صلاة سافيا خير مولي يلا بالمصطفى سيدي الله وبقليلك رائب وبكلمك مهرا للقتل وبسعيد الهدفاء بسماء الله وبسليمان ورسل لك يا الله وبالملائكة كل ثم ثبت جبريل ثم ميكائيل يا الله وسائبنا وبالملائكة
ليلة
ما شرف من وتر بالعين يا الله يا الله waaye man waxatuma ni ma doon nangam nangam
sama waay la waaye nag sama kilifa la sëñ na maa def loo sëñ na maa dindi loo ndax li yàlla dogal ci moom nangu naa ko kon nag sëñ Xaadim ñu ngi lay tuubal bu baax di la wax ni leen ñàkkoon a jàng bi sax moo gënoon ci man xam naa sama bopp yow fi ne xam nga sa bopp waaye man xam naa sama bopp xam nga ne la ma jàng keroog tey boobu waaye li ko waral xam naa ko ni mu demee nag yal yàlla doon di sutura ci barki Cheikhul Khadim yàlla xam na ni fonk bi la fonk moo tax ñu ñëw ci sa bis bi waaye amoon nañ gànt sëñ Xaadim Njaay Basma la xam nga ko xam nga ni maa moom nii lañ def rakkam ci mbokkal ndey ak baay tey jii la fi jàng ak Sidi Ba lu ne wax na ko ngir ma ñëw ci ca Touba déwén dëkk bu ñuy wax Gédéw ca boori Popenguine loolu mais toog mooy sama ménage du ma bàyyi ma fekk ak maamu nii am na ko fa nekk kuy def bisub sant lu ne def nga ko ngir ma jàngal ko ma joxe man yaa xam naa wax naa ko soxna Ndeye Mbaye moo ko koy wax jógul maa ngi dégg sa kàddu fekk ñu wax maa moom téléphone kon moom seede la ci li may wax ma ne ko du ma ci dem fenn dinaa ñëw nag ci bisub sëñ Xaadim ma ñëwoon te jàng ma sax garaaw waaye liy jàng ci man tey ñëwul loolu nag ci yow laa ko jëlee doo wax liy jàng ci man tey ñëw li ko waral nag moom xam naa ko ndax li ma yor moo diis sama xel nit bi sama bopp diis ñi may àndal xam ne moo tax ba ma ñëwee boo ma ñaanaloon wala bu ma njëkkee kii ma rek moo ma gën a doon waaye xaw ma lay def ne maa ngi ay bor yu bare bare yu ma war a fay ci xeeti jullee bët yoo xam ne ak yaa ma gën a xam ndax ci bis nga nekk xam nga lépp waaye xaw ma lay def te damay bañ a jaar nii dem bis ba jot nga lan toog fii ba ñu ñëw xam naa la waaye toog man te loolu war nga boo ko defee maa ngi nuyu sama yaay sama xarit Njaay di ko jégalu bu baax ci njàng mi ak njàng mi di ko ñaanal yàlla moom itam bu nga xam ne bis boo muy def ci ñun moom mii ci ñu koy taxaw la bokk ak ñu ngi àndal ñëpp ak seen xarit Kébé ak Cheikh Moussa Seck jox na ma kàddu léegi wax na ma ni dina ñëw sëñ Saliou Diouf suñu war ma sàmm Diouf Cheikh Sadou Sall ak mboolem jàngkati xasida yi nekk ñu jóg ak ñuy ñëw te dëkk ñu te war a jóge Dakar fépp rek ñu jaar ñu tudd tur waaye ñooñu tudd doyoo ñu bis boo xam ne moom mii da ciy ñëw seen xarit sa ñaareel laa koy def waaye soxna xarit yi ñu ci taxaw ñu si jàppale bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla ndax bu ñëwee lu mu jàpp da koy bàyyi kon maa ngi sant seen xarit Baye Omar seen Mboor seen Ibrahima ak mboolem waa bari gépp di ñaan ci dara ji suuf daal soxna Ndeye Mbaye soxna Astu ak soxna jaar yi ñëpp ak mboolem soxna yi ñu leen di nuyu di leen sant di leen tuubal di wax ni suñu yéene moo doon bu ñëwee fii bëgg leen ci xas yi bi ngeen kontaan waaye daa am lu ma àndal tey lu bokk te la ma daan àndal moo waral jàng ma jëm naan ñu demee sëñ Moodu ñu lay nuyu bu baax di la ziare yow tam di la jox sa wàccuwaay bu baax ku mën a rafetal ku mën a defar la ba ma séen rek nga taal di wax ci man lu baax yéen yàlla fay di ziare sëñ Mamour mi ma àndal ak sëñ Lo ak sëñ Asfali di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jëf